asalaamaaleykum wa rahmatullah seen bii di Jamil TV moo soxloon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi couvrir Sénégal yépp di jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Dakar ak Saalum ak li ko wër yépp ak yeneen gox-goxaan matériel yi ñu soxla mooy caméra trépied micro lumière ordinateur portable téléphone ak régie lépp lu waay man ngir jàpp liggéey bi mën a jëm kanam ñoo ngi lay tallal loxo képp koo xamante ne bëgg na ci participer mën nga ko def ci Wave wala ci Orange Money ci numéro Moustapha Diallo ci 77 447 34 71 77 447 34 71. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حارى ونرسل. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. mbokki ginnaaw bu ñu santaate borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne yàlla mi nga xamante ne ni moo ñu may ñu yeewu tey ci jàmm yàlla may ñu yendoog jàmm jooju gontoog jàmm jooju fanaanoog jàmm jooju fu ñu munta nekk ci àdduna yàlla jàmm nekk loo xamante ne nii mooy suñu àndandoo foofu dañu fàtte rek di sargal ak di jaajëfal suñu auditeurs yi nga xamante ne ñooy ànd ak ñun fii ci Jamil TV rawatina ñi nga xamante ne nii ñoo sopp waxtaanu suba bii di ci ànd ak ñun chaque jour ñu ngi leen di ñaanal chaque jour jàmm ak tal ba ñu mën a continuer ànd ak ñun ci lii ñun tamit ñu continuer ànd ak ñoom ci lii nga xamante ne ni def ñuy dimbale ci nu ñuy rafetalee suñu digganteeg suñu borom ak suñu morom tey nag ñu jël lu gën a màgg lu gën a mën a rafetal diggante nit ki ak boromam nekk loo xamante ne ni moo koy may jàmm fii nii di ko may jàmm feenee ci àllaaxira yenent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk ko lool jàngale ko lool yàlla ci wàllu boppam ne inna salata kanat ala almuminina kitaaban mawquutan julli nekk na ci loo xamante dañ ko def ci ay heure nekk loo xamante dañ ko farataal ci nit ñi mu nekk lu am solo loo xamante ne ni mun nañ ci sukkandiku xam ne yàlla ci wàllu boppam moom moo xam boppam xam taamam xam lu gën a baax ci moom tànn heure yu mu gën a sopp yu gën a baax ci moom mu santaane ci lu mu gën a bëgg ne julli de moo ko farataal ci ñun ba pare mu nekk ci ay waxtu yu mu tànn loolu nag am benn nettali buñ ciy jël benn commerçant la woon boo xamante ne macha allah ku fonkoon liggéeyam la yor jikko yu baax yoo xamante ne macha allah client nañ ko sopp lool mais problème am dafa nekkoon koo xamante ne dafay yéexee julli ci ay heure am loolu mu nekkoon problème am ba benn jour mu tëdd di nelaw gént ne moom daal dafa mel ni ku dee mu am ay nit ñu ñëw jël ko yóbbu ko ci ab montagne bu koowee muy yuuxu naan fan ngeen may yóbbu lan laa def te man suma jëf yëpp baax na ñu ne ko noonoo sa jëf yi buñ ko xoolee gisuñu ci julli daal gisaguñ ko ci mu ne wallaahi mosuma bàyyi julli ñu ne ko mais ñun gisaguñ ko kon de am na fu mu nekk ndax xool nañ sa jëf yu teewagum yi xool nañ leen mais fekk ñu ci julli mu ne ñu yóbbu ko ba ci montagne bu koyee boo xamante ne ni mu ngi tim ab kàmbu safara mu ne moom daal ni mu ko gisee mu ngi mel ni safara rek ñu bu max ko ci mu ne muy yuuxu di daanu ñëw ba ci digg bi rek mu ne ab jëmm ju rafet ju taaru lool ñëw taataan ko jàpp ko
mu ne ko waaye yow moom yaay kan, yow ma xettali ni yaay kan, mu ne ko man la sa julli. mu ne ko ana foo nekkoon ba ñu jàpp ma tënk ma yéega ma ci montagne bi bu max ma ci safara bi ba ma toll fii nii, ana fan nga nekkoon? mu ne ko man maay ki nga xamante ne nii fonkoon nga ma de, mais danga ma doon yéexee. li nga ma doon yéexee nag doo ma def ci ay heure di ma yéexee, loolu moo tax ma yéexe ñëw pour xettali la. mu ne waa ji toog ba ci kanam rek yeewu ci ay tiit, yeewu ci ay nelaw tiit di lox. moom dafa jàppoon ne lii mu doon gis ni ab dëgg la, moom mu ngi doon àllaaxira, mu ngi doon dugg safara, muy lox tiit lool. affaire bi nekk ci yéemu ci moom lool, moo xam ne julli bu muy yéexee rek mooy loo xamante ne naroon na ko dugal safara. ci loolu nag la doguwaat ne moom daal lii di julli dootu ko yéexeeti. daanaka balaa ñoo nodd moom pare na ba dem jàkka ja di xaar. loolu nekk loo xamante ne màndargay ku baax la, ndax yàlla su la bëggee baaxal dalay won ñaaw téef wala pay bu bon buy topp ci lu bon li ngay def, ragal loola ko ba nga ragal ko ba bàyyi ko balaa nga koo fekki moom borom bi subhaanahu wa taala mu lay mbugal yooyu. lii ci ab góor la. beneen jigéen joo xamante ne macha allah moom tamit ku baax la woon, ku jegele woon ay waajuram lañu, ku leen doon toppatoo la woon. benn jour yàlla def mu décédé, gaañu. benn frère am mu ne ndeysaan ñu defar ko ba mu pare di ko yóbbu di ko suul. mu ne buñ koy suul moom mu ngi yoroon ab saak, ab mbuusam boo xamante ne nii mu ngi amoon ay or, mu yóbbaale woon ko fàtte ko. mu ne bu ñuy suul ndekete suulaale nañ ko ci armeel bi, moom yëgu ko. moom daal nee na ba mu ñu see xalaat mbuusam bi fan la war a wadd, xalaat na daal mbuus bii nii mu yoroon yóbbu na ko ba ci armeel yi daal, suy wadd daal du wadd lu dul ci armeel yi. mu dem xool gisu ko. mu tàmbale mu ne xaaral mu wàqi xool côté bu mu toogee woon bu ñuy denc ci sëram bi. mu ne bu mu tàmbalee wàqi tuuti rek gis bàmmeel bi di tàkk safara. mu tiit daw jubale ci yaayam, nettali ko mbir bu mu gis ne ko yaay lan la, suma sër bi nan la meloon ba lii nii nekk loo xamante ne ni dal na ko. mu nekk loo xamante ne nii yaay ji ne ko moom de ko baax la, mais problème bu mu amoon rek moo di ne da doon yéexee julli. loolu la borom bi subhaanahu wa taala di wax ci alquran, di lay wax ne anil mujrimiin, kàccoor ya, ñu bon ña. kon bon mu ngi yem ci ñàkk julli. ñoom yàlla nee na kër ak àllaaxira suñ leen sànnee ci safara, suñ leen laajee waa safara luñ leen njëkk laaj lan moo leen dugal ci safara, du ñuy njëkk tontu lam naku minal musallin. ñeent question yi la ñu tontu. lam naku minal musallin, nekkuñu woon ñu julli, ñun duñu ay jullikat, wala dañ doon yéexee julli, wala dañ doon caaxaane julli. walam naku nut'imul miskin. deuxième bi moo di ne ñun daawuñu dimbale way néew doole yi, moo xam miskin la moo xam faqir la, daawuñu ko lee, daawuñu santaane ku leen jàppale. wa kunna naxuudu ma'al xaa'idiin. ñun daal lépp lu ñu fekkoon nit ñi di ko def rek duñu xalaat ndax lii baax na wala baaxul, wala lu nit ñi di dugg rek ñun ñu dugg ci. lu nit ñi xuus rek ñu dugg ci. ñun daawuñu dugg mukk loo xam ne dafa leer ci ñun, dañuy ñëw rek suñ gisee ñëpp def lii rek ñu def. ay toppandookat lañ. beneen bi nag wa kunnaa nukazzibu bi yawmi diin. ñun de fay bii nii mooy jour àllaaxira dañ ko doon wet, dañoo yaakaar ne du amee nii ñu ko foogee nii. suñ ko xamoon danañ ko pare balaa lii duñu dal. xatta ataana al yaqiin. ci lii daal la ñu nekkoon ba dee fekk ci. fa ma tanfa'uhum shafaatu shaafi'iin. du leen jëriñ rambu aji rambu ki, kenn mu leen ramb. di ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom muy baaxal, moom muy defar. yàlla na yàlla defar bépp relation boo xamante ni dafa nekk suñu digganteem ak moom, rawatina julli nga xamante ne nii mooy relation bu yàlla gën a sopp si digganteem ak jaamam. yàlla nañ ci yàlla xiir, yàlla nañ ci yàlla fonkloo, yàlla na yàlla def mu nekk loo xamante ni nii suñu mébét la, lu ñu fonk lool, lu ñuy xaar ci ay waxtu lañ di ko déglu bu baax a baax.
comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu waxee ci juróom-ñaari nit ñoo xamante ne nii sabaatun yazilluhum allahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu juróom-ñaari nit ñoo xamante ne ni yàlla dina leen keral ci suufu arsham bi ci suufu chaisam bi nga xamante ne keroog àllaaxira fépp day nekk loo xamante ne fenn du am ker lu dul ci suufu chaisam boobu juróom-ñaari nit yoo yàlla di keral ci suufu chaise boobu yàlla tudd na ci koo xamante ne dafa fonk julli comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu ko waxee wa rajulun mutaalliqun qalbuhu bil masajid ak góor boo xamante ne ni xolam lépp mu ngi aju ci jàkk yi mu nekk loo xamante ne nii nit koo xamante ne chaque instant mu ngi xool ban waxtu moo jot heure nodd est-ce que jot na ñu ngi julli wala julliwuñ moom tey julli na wala julliwut loolu mu ngi koy toppatoo di ko toppatoo boo xamante ne xolam chaque jour lu mu ci gën a bàyyi xel mooy lu aju ci julli di ñaan yàlla boole ñu ci ñooñu yàlla am na ko te mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal di leen jox dig daje incha allah suba ci heure bii nii ci waxtu bii nii yàlla may ñu fekkee ak tal ak wér-gu-yaram ba ñu mun ci àndaat comme niñ ci àndee tey wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk wassalaamu alaykum جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام asalaamaaleykum wa rahmatullah seen bii di Jamil TV moo soxloon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi couvrir sénégalais yépp di jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Dakar ak Saalum ak li ko wër yépp ak yeneen gox-goxaan matériel yi ñu soxla mooy caméra trépied micro lumière ordinateur portable téléphone ak régie lépp lu waay man ngir jàpp liggéey bi mën a jëm kanam ñoo ngi lay tallal loxo képp koo xamante ne bëgg na ci participer mën nga ko def ci Wave wala ci Orange Money ci numéro Moustapha Diallo ci 77 447 34 71 77 447 34 71